dëkk Diaobé ñu leen di nuyu di kontaanati ci tertu bi kàddu bi du gudd damay commencer par remercier toute la population de Diaobé Kabendo li ma leen di njëkk remercier nag c'est de nous avoir fait confiance ci élection yi passée et pour avoir voté largement pour Yewwi Askan Wi, ce qui nous a donné monsieur le maire ici présent. kon ñu ngi leen di remercier ci confiance boobu. du lu ma bett nag parce que janvier bi ma dugg see fii Diaobé ñu commencé ko Kabendo fële ba dugg ci marché bi boobu laa xam ni xaw ma fan dans le département de Vélingara mais la commune de Diaobé serait aux couleurs de Yewwi Askan Wi en Russie. Je voudrais remercier vous la jeunesse parce que je sais que c'est votre travail. Je suis Diaobé, je sais qui vous êtes, je sais fu ngeen toll, je sais ni ngeen gëmee projet bi. C'est pas pour rien que daaw ci événement Marcy, un d'entre vous est tombé ici à Diaobé sous les balles des gendarmes. xam naa leen projet bi jaral et ça nous va droit au cœur. Ce que je veux vous dire, c'est que ñun ñi ñëpp l'ensemble des leaders de Yewwi Askan Wi, je peux vous garantir que yéen yéenay tax ñu sonn yéen yéenay tax ñu engagé wu am nañu yërmande ci yéen am nañu yéene ci yéen et am nañu beneen gis-gis bu mu wuteeg réduire tout votre avenir à conduire des motos Jakarta ou alors aller en immigration. Fii Sénégal, on a la possibilité de faire ce qu'on doit faire ici pour que les fils et les filles de ce pays restent ici, gagnent leur vie ici. Remercier monsieur le maire Bambo Guirassy pour accueil bi ak pour tous les efforts qu'il fait dans le cadre de cette coalition. Remercier également notre frère le docteur Diao. Le docteur Diao est un patriote bu gëm réew mi et c'est ça que nous voulons nous sommes dans un projet vous les jeunes yéen yéen a yor projet bi moo tax man quelquefois ñu am problème ñu ne il y a des gens qui sont fâchés parce que investir ñu leen wala gerte nañu wala lii wala laa je dis tant que j'ai les jeunes ku mu neex defal la neex ça ne changera rien dans ce pays. Yéen ñoo yor affaire bi et donc ce qu'on demande à tout le monde tant qu'on est unis et qu'on travaille la main dans la main parce que le premier adversaire de Yewwi Askan Wi c'est Yewwi Askan Wi bu ñu jàppante rawatina rek léegi nga xam ne on est en intercoalition avec Wallu si on se donne la main et qu'on travaille ensemble Macky Sall ne pèsera même pas le poids d'une plume devant nous. Jàppante leen et travailler ensemble parce que le projet dépasse notre personne. Man Ousmane Sonko je suis le président de Pastef. Déthié Fall est le président de PRP. Khalifa Sall est le président de Taxawu. Aïda Mbodj est la présidente de And. waaye ñun suñuy personne ça n'a pas d'importance parce que un pays c'est pas un homme qui le construit. Un pays c'est un peuple debout derrière un projet, une vision. Loolu mooy tabax réew. moo tax personne ne peut faire. C'est pourquoi nous vous demandons Diaobé. Vous avez vu ce que j'ai dit à Koukandé laay wax fii. Adduna yëpp xam na Diaobé. Le nom de Diaobé est l'un des noms les plus connus parce que Diaobé est un centre commercial de premier plan ici en Afrique. Luuma Diaobé bii néew mu amul bu ko ëpp Afrique de mais dina jafe trop nga gis bu ko ëpp Diaobé. Mais regardez, je veux que le monde entier voit. On est à quelle heure? 21 heures. Est-ce que lii c'est digne de Diaobé? Si nous on les projecteurs ici sont taillés fii doo gis ku nekk à 5 mètres. Le président Macky Sall vous avez promis il devait tabax un marché international. Ana marché bi? Ana marché bi? Hôpital bi mu waxoon, centre de santé bi mu waxoon. Comme ni ñu waxaatee dafa yàgg Sénégal.
il se trompe dafay juum ci priorité waxuma waxu gare routière bi waxuma gare routière waxuma yeneen yi moo tax ma ne fii quand on sort dans la périphérie au Sénégal ci ngay xam ni Macky Sall cuune la man xam na ni mënul cuune la xam nga fii ñu toll nii on est à combien de kilomètres de la frontière avec la Guinée? 29 kilomètres frontière Guinée frontière Gambie fii la ñu jógee Vélingara soriwul fii ñu am le plus grand luuma d'Afrique de l'Ouest pratiquement li ñuy laaj fii li ñu faroon investir pour ñu am fi un hôpital pour ñu am fi une gare routière pour ñu am fi un marché international ça ne fait même pas en principe 50 milliards yu mag ñu jël 150 milliards pour dem tabax un stade boo xam ne li ëpp ci année bi dañ koy tëj au lieu de construire une économie moom li ko jiiteel mooy def ay affaire pour gars yi ne gis ngeen Sénégal stade bi ñu tabax foofu ni mu mel mooy koo xam ne sa kër nekkuñu naanuñu mais yaa ngi jël xaalis bu bëri dem jëndi bassin yu gën a cher pour soo génnee ñu ne waa ji gis na bassin bi mu sol. On doit construire une économie et l'économie se construit à partir de la périphérie. moo tax ma ne ñun waa Diaobé yéen vous aviez compris ci élection locale yi il faut ñu lappali loolu bu baax a baax a baax a baax. on veut minimum dégg leen bu baax on veut minimum 80% des voix ici à Diaobé. Est-ce que c'est possible? Est-ce que c'est possible? Pour mu am nag allez retirer la carte d'électeur, allez retirer les cartes d'électeur, allez voter. Merci beaucoup. léegi nag li ma bëgg allez dem leen retirer carte électeur yi am nañu ko retiré gul je sais fii ñu nekk nii am na ñoo xam ne leer na ma ne jëlaguñu seen carte yow jëlee ko gis ngeen benn exemple ngi nii merci parce que li nga def nii laa soxla parce que c'est nous dans nous gis ngeen bëgg ngeen Macky Sall jéem jóge fi boy yow laa bëgg nga Macky Sall jóge bëgg nga Macky Sall jóge xam nga Macky Sall du xeex ak gendarme yi moo ko fi jëlee du sànni xeer du daw ci gannaaw caravane xam ngeen du ko fi jëlee carte électeur moo ko fi jëlee donc carte yi la ñoo léegi ce que je veux dire le 30 c'est-à-dire samedi mooy dernier délai pour retirer les cartes d'électeur ngir yàlla ku ko jëlee gul woon na ko dem jëli bu ngeen demee foofu ñu bañ leen ko jox def leen sitting toog leen devant la préfecture bloqué leen préfecture bi tant que joxu leen seen carte parce que constitution Sénégal moo ne voter droit la yéen kenn ku nekk si yéen gis ngeen Macky doomam ni mu amee droit voter noonu ngeen amee droit bu amu leen pour xañ leen donc dem leen jëli seen carte deuxièmement le dimanche à 6h30 du matin bu leen kenn dëkk ci bureau de vote yi allez voter massivement mu taw wala mu tàng c'est pas notre problème sortez massivement ngeen voter su ngeen paree li ngeen defoon ci élection locale bi toog leen ngeen sécuriser vote bi parce que ñoom c'est des voleurs bu ñu gannaaw ñu sax xam ngeen frontière bi soriwul ngeen gis fii biir Diaobé ñu dem andi leen ay Guinéen wala ay Gambien pour ñëw voter pour dëkk Diaobé bu leen nangu mu voter fii biir Diaobé bu dëkk seen quartier bu leen nangu mu voter ci quartier s'il le faut ut leen seen i njiit yu baax ngeen tànn leen ba ñu tànn leen nga dugalal leen ci lii bu ngeen ko defee li ma leen wax ni bu ngeen ko defee
Macky Sall nga perdre Assemblée nationale te Macky Sall bu perdre Assemblée nationale mooy waxu troisième mandat jeex na Sénégal 2024 ñu faxas ko jëlaat suñu réew defar ko jàppale mag ñi jàppale jeunes yi récupérer alal réew mi delloosi ko ci réew mi je vous remercie Diaw kontaan nañu ci Sénégal.